gars yi salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar fas yéene waxtaan ci lu gàtt rek ak yéen mooy li ngeen gis léegi ci internet bi ñun ay weeri weer a ngi nii gis nañ ni Macky Sall dafa jël police am yëpp ak ñeneen peut-être teg ko suñu ndodd fu ñu dugg ñu nga fa lu ñuy def ñoom ñuy topp waxuma laa nag li jëm ci téléphone yi def noonu li xew tey dafa firndeel loolu ndax ñun dañoo jugee une conférence de presse dañu doon defee ci siège du PRP bu Déthié Fall di génnee noonu gis benn waay boo xam ne mi ngi toog ci kaw suuf mel ni kuy waxtaan ak ñeneen waaye yor téléphone am di ñu filmer gis téléphone sama sécurité gis ko ñu interpellé ko laaj ko mu ne moom ab brigade de recherche la nekk ñu ne ko ana sa carte professionnelle mu ne du ko génne wala yoru ko ñu xool ci ay bagages yi mu yoroon gis ñu ci dara ñu jël téléphone am xool gis ni dëgg effectivement mu ngi doon filmer li ñu doon def li ñu génne ci seetlu li ñuy egsi foofu ca la ñu jóg may leen comme nee na brigade de recherche la bokk jarul dóor jarul xuloo nañ ko yóbbu gendarmerie Foire ca lañ ko yóbbu gendarmerie Foire ñu demee foofu lay doogal leeral ne moom police bu jëppal la bokk daal di génne carte professionnelle am daal koy wane ngeen gis ni ci ni mu soloo kenn mënul xam ni policier la ndax dafa civil ni ñu jëflanteeg moom yéen ñëpp gis ngeen ko ci vidéo ni mu doon waxat waxu policier donc ñu jàpp ni loolu lu doy waar la lii téléphone am la mi ngi nii ñu war leen image yi daanaka bi ñu génnee kër Déthié Fall ba ñuy egsi ci moom mu ngay filmer di ñu xool te lii du tey du guleet lii nag moo tax ñu yóbbu ko ca police ba fi mu ne nii tembe auto police ngi nii gaare sama buntu kër nee nañu téléphone bi la ñu jël si te dinaa leen ko yéen ñëpp ngeen gisandoo ko su dee nag defuñu brouillé ndax bi ñu mujjee am loolu problème boobu ci ñu doon surveiller fii dañuy dégg naa waa police dem nañu xam naa dañoo gis live bi moo tax ñu gaawantu taal seen oto dem waaye ñu ngi woon fii sama buntu kër téléphone bi nag saa ñu ko bëggee jël si mun nañ ko ñëw jël si loolu amul benn problème lii nag du guléet may wax ni kër gii jàkkaarloog sama kër luyel nañ ko seen benn waay boo xam ne ci renseignement généraux yi la nekk lu mat at ak genn wàll mu dëkk fii ñi daan seetlu kër googu bi événement yi amee ci mois de février mooy kër bu policiers yi yéegoon yor seeni fetal di tiire mu jëm sama kër googu ñu ngi ko luyoon benn renseignement généraux boo xam ne du ma wax fii turam ndax am na lu may sàmm lu ma koy sàmmal mu dëkk lu mat at ak genn wàll di ma surveiller boobu ñu xam ñu ci dara keroog ci mois de mars bu dëkk bi tàngee ba ñu yëg ko xale yi dañuy dem taal char de combat seen véhicule de police yi ñëw gaare fii ci buntu këram bi ñu xëy la lendemain la ñu gaare camion moom ak njabootam yépp ñëwal leen seen bagage yi dem ngeen fàttaliku ci gannaaw lu yàggul trop tamit li fi xewoon mooy seen oto boobu nga xam ne ñu ngi ko gaaroon ci sa buntu kër ay matériel électronique nekk ci ñuy espionné li xew ci biir kër gi ne ñenn ñi nee nañ ku demoon gannaaw kër sax seen oto boobu mënoon na ko gis loolu nag musiba la ba ñu am accrochage ak sama sécurité ba tey jii ñoo ngi yónnee wala di essayer xool fu ñuy jaar pour lañ fi bàyyi woon muy ordinateur bi nga xam bi ñu amee accrochage ak sama sécurité moom lañ fi ba ñu ne ordinateur boobu ba léegi dañ ko bëgg a jël may wax waa police nag ñu saa su leen neexee muy téléphone bi muy ordinateur boobu mën nañ ñëw jël si ko booguma sénégalais xam li na ci biir yëpp ndax am na loo xam ne ci suñu kaaraange la bokk waaye may fàttali waa police nationale ni ñoom dañ fay nekk pour sénégalais yëpp dañ fay nekk pour kaaraange nit ñëpp rôle bi ñu leen di joué naam mënuñu ci dara sax waaye du rôle bu rafet sàcc si bëri na ci réew mi samba boy yi bëri na ci réew mi problème sécurité am na ci réew mi ñu jël seen dispositif boobu yépp ne dañuy surveiller Ousmane Sonko la lii am tey ñetti weer ci gannaaw ñun demoon nañu ba am firnde li bés bu ne fële sama bopp koñ bi la ñuy gaare seen ñaari scooter bokkul nag ak ñi nga xam ne dañ leen di teg ci koñ bi ñu mel ni ay ñii naan mel ni ay vigile ñi mel ni ay employé ci ay kër am na benn ministre bu ne fii ñoo dëkkandoo këram la ñuy añee bis bu ne
ñu teg leen foofu saa su ma génnee fu ma munti dugg ci Ndakaaru ñu ngi may topp ak seeni moto ñetti weer ba léegi biñ ko seetloog léegi amaana gën naa sori loolu ñetti weer ba léegi def nañu suñu dispositif ñun ba ñoom seen bopp ñu ngi def filature ñu def leen contre filature ba tey yor naa fi ay film yoo xam ne filmé nañ leen ñu topp ñi ma samay nit topp leen fu ma taxaw ñu taxaw fa fu ma dem ñu dem fa du benn du ñaar du ñett filmé yaa ngi fii kon damay wax Macky Sall na noppal boppam lii lépp jaru ko moom ak as looloom di def ni mu teg foofu muy ministre de l'intérieur dañu noppal seen bopp ñun duñu ay préparé wuñu coup d'état duñu ay terroriste yéene ñu réew mi lu bon ay acteurs politiques yi yoo xam ne dañoo am suñu gis-gis bu safaanoog gis-gisam am suñu bëgg-bëgg ci réew mi bu safaanoog bëgg-bëggam te loolu mooy démocratie police ak gendarmerie ak armée ngir yàlla c'est des institutions wala c'est pas des institutions waaye c'est des organes yoo xam ne c'est sacré dans un pays nañ leen génn ci politique bi dem naa ba sama waa njaboot ñëpp am psychose ñëpp a ragal ci waa kër gi du xale yi du jigéen ñëpp dañoo ragal parce que jàpp nañ ne bu ñu génnee fii am na ñuy topp seen gannaaw tey su ma teelu doon intervenir kii ñu jàpp tey mënoon nañ ko sacrifier ndax amuñu benn firnde ni kii police la bokk amuñu ko te ñaar ñiy ñëw saa su ne am na ci kenn koo xam ne sama waa sécurité dem nañ ba gis ni fu mu nekk mi ngi yor am gànnaay bi muy yor ci suufu chemise kon kooku ñun kan moo ñu ne police wala gendarmerie wala renseignement généraux wala est-ce que ay nit yu ñu yónni la pour ñu assassiner Ousmane Sonko kon tey su ma gaaw leen intervenir ñii mënoon nañ dal ci kawam te bu boobaa heure bi musiba am na kon nañu bàyyi yii ñuy foowe yii c'est sacré te du kenn nag ku dul Macky Sall jël lii lépp naan yaa ngi surveiller ay adversaires politiques te ñi amoon yeneen farata ñu war a dox yi rafetul ci réew mi kon mbir maa ngi nii bi ñu xam naa ni bi ñu déggee ñu ne Ousmane Sonko ngi def live wala tudd na téléphone bi la ñu taal seen oto léegi dem waaye sànq ba léegi ñu ngi fii taxaw ne nañu lii la ñu jël si bu ñu dellu see nag téléphone baa ngi nii ñu delloo leen ko ordinateur ba sax mi ngi fii saa suñu bëggee ñu ñëw ñu delloo leen ko parce que la fa nekk ci ay renseignements jàpp naa ni la ca bëri suñu sécurité nationale la aw ma benn intérêt téye ko waaye dama leen bëggoon woon ni mbir mi du nii du lii mooy li ñuy xaar ci police ak gendarmerie nañu bàyyi opposition bi ñuy surveiller di ko xoqatal di essayer def ay rapport suba ngoon guddeeg bëccëg ci ñoom nous avons les mêmes droits et les mêmes devoirs que Macky Sall ci réew mi kon lii na fi dakk loolu daal mooy li ñu bëggoon a leeral ci lu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen jaajëfal asalaamaaleykum